la bëgona wax mom ben la bañal yalla mom ben rek la bañal yalla ba nopi ñu dëkk ñun ci duko fenal lolu moy lan lolu moy lan lan la wax yalla lan la wax yalla la aqudanna lahum la aqudanna lahum lu ci top moy ci waxin fi may tok ni tembe tembe iblis ni yalla tay dal ma nga buntu kokoto ku dogul deug difa dug man ma nek ndar nan iblis motax munuma dug ma nga ndar mom mi ngi kokoto makay fenal nan motax munuma dug ndar ndax lolu logique nangunako dedet dedet lool rek la motax motax bala ngay mucc ci iblis bala nga mucc ci iblis da ngay ñëk mucc ci sa bakkan bo poré muy an nafsul amara muy an nafsul amara man dama nan a'udhu billahi a'udhu billahi min sharri nafsi sharri nafsi man day non lay muslu man dal non lay muslu te li ma len di wax te li ma len di wax mang koy netali dem ci auto bi mang koy netali dem ci auto bi ñom yusufa ñom sayyidi abubakar ak ñom sayyidi abubakar dafa am kuma ci jangal goor gi waqafam ñew yalla lu mu wax yalla lu mu wax ci kuy musul shaytané lu ñu jangal a'udhu billahi minash shaytani ar-rajim wala den kila ñew a'udhu billahi minash shaytani al-la'ini ar-rajim al-mal'un al-matrud ma abna balat nako ya ko ci yokku de ya ko ci yokku de te nga yem fi yalla yem bu génné sen digënde nga xamné du sa morom de la ilaha illallah tay ha bakkan alaysa allah bi ahkam al hakim alaysa allah bi ahkam al hakimin fi mu nek ni lan motax wolof di lepp lan motax wolof di lepp bala ngay xex sa bop bala ngay xex sa bop nga mere sa non nga mere sa non ba bolé ko ak yalla di nga xaar ba dede wallahi lolu moy alaysa allah lolu moy bi ahkamil hakimin li lan moko dak dara luko dak alal duko jënd de alal duko jënd de yalla koy may rek bismillah bismillah alal duko dak de li ni dara dak ko wallahi togak ku yalla denc ci mom ay mayam yo xamne do takaliko ak mom tamayya di ay jaglem do ko yobbu walé soy dem momitam mu dessé yobbu walé say jaglé ku yalla ibrahim basiray da nga nan li nan la ko meuna yeno allahu akbar ci ay leer ci ay yiw waye lay tax do ko yek da nga am yalla bolé la ko xamné jox nako ndigal mu gaddu lepp ci ñaari mbagam te du ne hu aduna bi gaay nañ bëggante nañu nangulante nangulante moy tax ñu ñuy nangul nak ci anam bu mëna doon te bari na koy nangul la ci yalla di nangulé kenn xamul ni mu toll waye ko xamné bëggo dara xori la fokk nga ni li nga tudde teranga te torox tangé la nak ci yow rek la yel ndax nit li muy tudde teranga fan la koy natté ci bakkanam rek bakkan nak nekul natuway lo natt ci bakkan nak ah sulo yalla gaaw la dimbali mu jural la ëlëk ak fi lo xamne di nga ni yaay tan ni kuntu turaban aka neexon nak ma nek suuf dana am de tayit nak mak ñi ñi titoro non ñom yalla ñi titero de ku yalla titerowul waxun ci yow dara ma laaj len ben laaj muhammadul amin
ni la yalla dimbalé ci grañé ni la yalla dimbalé ci grañé té yalla continue nak soma gissone man nek ci safane go xamné du dogalu yalla sama bakkan la mala ci wo fi nga toll ndax di nga ma ci wuy ci mohammed amine dedet dag may ñaanal yalla rek te way dem nak mam yango neena mam yango liñ len topé buñ ko faté bi imanin ma abdu daf ci dan yok ay ay bi imanin na qisin fok iman ñew nak ak num mëna toll iman la wara don waye saku ceb bi del ti busuf tibal ñaari kilo soti ci patu suuf ah muk ken du saxami bi imanin la nga len topé roy len ci kem la nga attan bu boba yalla neena man nivotele ak nga don top al mar'u ma man ahabba wallahi mam cheikh al hadji malik beuguma sax diko tuddu lu bari lan mo wax lan la wax walaysa nafu'un ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal mukhtari taghtanimi wa salliyan ya ilahi wajziyan مصاعنا محمدا نالمختار في ممرني وليس نفع على حب بلا عمل وتابعا سنة المختار تغتنمي يا إلهي وجزي سيد الحاج مالنا عنا محمدا نالمختار في المصوى وكسرة الشوق في اللقيا لسيدنا من العلامات هب لي ذات وعي موضوع nga teb yuxu ci li xew senegal legi halu senegal joyu jamono ag nañ ci benn bis dama dem di hadara ci tiawan benn mbokk dugusina ma jog niko so bañe alku delu sa keur tok hal momo ko waxlo neena hal momo ko waxlo namu dugusé dafa dugusi pour ñu yegné mom ñewna nga gis légui kuy dem wut pomat bu saf wala lalkani buñu commencé la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah nga gis ko mom sax mu lal pomat di lal beut ye fekk da nga bëgg allah motax allah ñu ko demul kaw الله حقا حقا دا فاي يار نيت بنيبوم يار بنيبوم يار لي باوو تي موم لي باوو تي موم داي تيكينو داي يارو داي يارو داي tay ji nga xol yeen ñi tag yonent bi yalla bu len ci bok te ma len koy conseiller de bëgg bok ci li xew bu len tax bu mu tax ngeen yok ñu lu gu jambur bëgg la amon na lu fi xewon ya 3 ans ci ginnaw ma nga tok ci asidi ko gis ne teurma ñaddima dima rend moma gënal ma gis lolu moy babu ñu xewalon wal wara wara jigen ñi jog di wiju di yëkati mbag sen lepp di feñ ñukay selfie ak di teug table ji nga gis kuy xoral baat ñu naan moy guitar bass keri jigenal di goor jigené ñu naan moy guitar li ma lit guitar bi yoy yep lañ fa indi yoy yep lañ fa indi ñi jog
ni jog di saraxé melni ku nek night club boîte de nuit yusu di way ni mo la neex may gey di tassu ngay lamb sa poste di joxé fekk na effet bi nga yegg mo lay joxé lo bo ñibé rek conté yew ni man joxé na sama dépense hein nga xol nit xol nit mu wadjal bopam nga ndax xamna dafa jang touti psychologie ilmu nafsi bo ci xame aslaf ko bëgg ñadd bu andul ak ndimbal yalla du la rëcc mom la américain di wax sweet talking pap seydou mi suma ko beugé dal xamna fi mi koy jaar légui rek man nak su boba japp na ni daniel nako te man ma daanu mom la sa mam abdou dan wax ni wala sa mam cheikh alhaji malik neena nganima dof bi moy tax ñu jubo wowe mako waye xamna ni man duma dof mam abdou dan wax ni fek aggo nga nangu ñu nax la ci turu yalla beggo yalla ken dafa mëna naxati ci turu yalla yow kagn bëgg gi yow koy bëgg gi su deggo jeexna comme mam rawhan ngom ci waxin dafa am ci ben gar da am ci ben gar bu mu wacc ci wetu ndar am ku fay liggéey ñew sante bi muné ko si mam rawhan ci lu netali lamb posam amna lum ko jox kene ku soxor new nak ne ko bokul ci gogou de muné ko man topatoowuma lolou trousi fumu ag rek ku ko sante rek jeexna man limay fonk ci ñom seydina sidi abdou moutalib ne sidi abdou moutalib kan motax ñom tijani neena yalla tax neena cheikh oudiane bindul bopam mayal bopam wallahi waye alhamdulillah biñu yalla dimbalé nga gis ko mom wërëm may ko big dañu aksi rek mu ñi xaar mu wor la ni ki tiofel ak kolere motax mu togo lami togo dang koy ñewante tol nañ ci aduna fo xamne ku yebbu rek la nga jangon ba xam ko nga gor gorlu diko nafar sa su ne bañ ko feut wallahi ku nit ñi di gaganti nga bayyi téré yi bañ la gaganti ah bu la yalla musalul xawma fo jëm de gañi ni ñi gor gorlo ci lu nek diko gëssu turu yalla bi turu yalla be turu yalla yeb ñun ñoko naan ay turu yalla rek turu yalla benn la lepp mi ngi ci bir allah motax isma zati muy allah boko tuddu yaangi wo di tuddu yalla ci leppam ci feppam tay motax kenn duko bari so bañé mu bari bëgg mu jariñ la ah ciuut day yam ci lek ciuut deug la de amna dal limbu ci baye abdou joxone guddi gu nek bala ngay teud nga def ya allah ya allah ya allah témèr ak fanwèr ak ñaar nga sét ba xam témèr ak fanwèr ak ñaar nga jital ñaar tek témèr fanwèr
mudé témèr manam 132 nga def 2 def 30 def 100 lolou moy ñaari allah moy ñaari allah mo tollo ak qalbu sa xol bi yalla koy dekké dé te yalla xajawul kudul bopam yow mi muy dekké sax yow mi muy dekké sax hein da ngay génn ba yegg ni nekko mom mu nekkalel la ci nekkam gi mom yalla te mom rek nek tay ni ngay déggé lélé mag ñi nan kun fa yekunu lélo lekku lire la kun fa yekunu kun yekun moko gëna gaaw hayna hayna kun yekun waaw kun yekun kun fa yekunu mbirum yalla la ne kun fa yekunu mbirum yalla la fa yekunu la ilaha illa allah moy la ilaha illa allah innan ma baynal kafi wan nuni kef gu ñëk gele moy kafu kun ak nunu fa yekunu lu ne sen digënte moy la ilaha illa allah kon nañ ko baye ak allah kun yakun kun yakun mom la yalla baxé minde fi ci ne ko sop waye mu baxé la bopam jëmmam ji mo dak ay mayam jëmmam ji mo dak lu dul jëmmam ji amna ñooñ li ñuy woné ñu leen ko topé ñu ko tudde yalla moy may yalla rek lol lañuy interpréter moy yalla ñe yalla baxé lén yalla sanni ci ay may ñu ko yalla ci waxin way arrêtel way yañ ndaxal ludul yow la ilaha illallah yalla continue ñu continue yañu dakal ludul yow yañu dakal ludul yow ba yalla xey ne ciess tek ci pegam ci yalla souvent ñi yalla denk jamono leppam so len gisse bo len gisse da ngeen di yene sarax te moni yow la ngay jot sax ñom ñoko régulariser wallahi nga julli pour mu yegg ci ñom la tak yalla denk lolu mu amale lolu yow soko gisse nga yene ko sarax ak diko moytu kon yalla neexna waye yalla neexul ci yalla li tax yalla neex moy nga xamne neeko ki yegg ni neekul xam nga nan la mel man kuma dompat luma yegg suma yegene nekuma japp ne mak mir bi la diga beug dompat ba dompat diga beug dam ba dompat mir kon jappal ne neko kon japp ne neko soko jappe jappin bu wer soko jappe jappin bu wer lu jep pour lorate yalla teunk ko ba du aksi mais fek yaangi yegne ku nek nga ñu lay xori dila ngosi dila fexel dila jemal te nak andando mucc ci yeb yek ni ku nek nga munul nek fokh nga nangu ne ki amal moy ki nek limu amal nekul te yalla nak buntam musuko tej ne du ko tej muko nak ne no meuna mel ak no meuna nekke man la nangul rek te ñew nak law kana babuka la yatizu ismin fama du'ita ghafuran kull awzari إذا من فما دعيت غفورا كل أو
أو ذاري خاتبت ربي ختابا لا يليق بنا فاغفر لي عبد من الآثام حياري بابك لا ياتي زوئس من فما دعيت غفورا كل أوذى وبحرك الطعم لا تكدر الدلاء بشاتئه من جاس بحر ديا فحاشاك أن يلفى بابك واقف به مستجير كيف يلخى المخاضيا الحاج منصور وبحرك الطعم لا تكدر الدلاء بشاتئه من جاس بحر ديا تبارك الله كن دال ñu bokku jang fatiha len rek lay fatali sama bop diko fatali ñep len dal ren midi lañuy dem ci bërepp ñu fasiyene tej ñaani buñ julé tisbar rek lepp tas te tasul nak nak du tas ba mukk nak li tax ndax ken bañu tukke top bu di ndax fam lay woné yara diko moy fa nga woné wara woné yar yow waaw way limu bëgg wax way dal limu bëgg wax 2023 bi kokoto dal leppam yiw la kokoto ren bi kenn fi jënd dara lepp dañ koy maye so bëggé ñu may la lepp lu ñuy maye nak bu fi wut loy tan diko ñaan wajjal sa bop rek suñu démé bay tej bu né bay tej sidina di ñaan bul né amin del wax ci sa xol alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ndigal la ngok ben detail nak teewlu lepp neena amul ben detail bay wax nak teewlu rek yow di wax alhamdulillah rabbil alamin so bañe sonu teewlu aya bi may bëgg wax te yalla ñuko jangal rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar lolu ta manketi dara lepp matna te itam suñu démé bay dem buñ démé bay dem kula joggi bul mer de gor gor lu yow ba bul joggi ken gor gor lu nak yow nak ba bul joggi ken man kula xol bu la neexul jappal ne bopam moko neexul waxul ak yow de he nga gesso muy la waxuma la waye hasan dabax kuko wax defana di nga gesu dina gesu bu baax sakay rawata bu sey nak batu baba de simi nak waye he so gesso rek mato li nga don te mat li nga don nak moy xamne do dara rek fek nit ki mi nga xamne mom du dara ki dara diko fessel rek ci daram gi ban jappe ko magni kuñ len di xolé yalla te duñu yalla mag mais ci yalla lañ japp waye nak ci yalla lañ japp yalla lañuy sak yalla lañuy wut motax yalla neex wallahi wajaron wër ci jamono sayyidina omar ne khalifa bi la bëgg gis ñu tektal koko ndaka ma nga tebi ci dekk ba kon bok ñu jang salatul fatih